yi wala boog ñi ñuy tudde kilifay diine ñu waroon a tere lii ndax ñoo jàng diine far bokk si ña di tabax ay fukki kër di miir ay téeméeri pàkk di yore ay parking oto ngir seen jëmm kepp oto yu bari yooyu amul leen benn njëriñ te ñaroon moytu seen bàyyi ak seen maam yi genn wàllu dund gépp ñu jaxal ko ci liggéeyal seen bàyyi ak seen maam yi am na ci ñoo xam ne dépense def leen a të gis leen képp jafe leen suñu xewlee nga yónnee wala du la ko jaral ka jébbul yees te wërsëgam yaatu su xewlee nga dem teew di ko seedal ci mbaax loo gëmul yow ñu koy wax yow sëriñ bi moom it su dee jëfandikoom xelam du ko gëm ndax li ma koy seedal xamu ko ci boppam bokk yi bokk na ci li ñu war a gën a yee mooy armeeli Tuubaa yu njëkk yii fees ba ñu tëj ko soo duggee ci biir Sénégal gépp fa tëdd suñu leen dekkaloon ñoom képp mën nañoo yore réew mi ndax ñëpp fa tëdd métier mooy xalaat am na ku ko mënoon lool ba yéeme ca ma nga fa tëdd tey muy borom alal yi ñi leen daan yalwaan yilimaan yi borom xam-xam yi jàngkati Tuubaa yi ñi amoon ay cër ci suñu borom fokkat yi musiciens yi ñi leen daan feccal ñëpp ñu nga tëdd ci biir armeel ya waaye ñu ca bari suñu dellu si woon adduna tey danañu sopp doxalin ndax gis nañu dëgg am na ko wax ne Sénégal ngay gis ku dund ba xëy faatu la taxoon boromam bind ko xamuñu ca lu mu def lu ñu mën a wax lu dul ak a bëggoon sëriñ diw mel ni loolu moo taxoon suñu borom bind ko bokk ci wàllu di leen dimbali ci dund ci waxtu yu jafe yii ñu nekk kilifa yëpp ñoo ko ci war a roy nag ndax su doon lu ñu séddale ku ñu xañ nga mer te bokk yi ci waxtu bu jafe te xat lool lislaam soxla ci la Sayyiduna Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu fekk muy borom alal mu jël lu bari ci alalam joxe ko fii sabilillah keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fanaane di ko ñaanal guddi ga yëpp ba mu xëyee mu ne ko yaa Usmaan mu wuyu ko mu ne ko sa borom gërëm na la ngërëm loo xam ne mënatoo def dara lu ko naqari loolu dépassé sa alal fii sabilillah moo ko may Sayyiduna Usmaan ibnu Affan loolu mooy mbaa yàlla sunu borom nag ku mu yaatal sa wërsëg tàllal la tawfeex soo ko jëlul mu soppi ko alkande jëm si ci yow alal dañ koy jariñoo kenn du ko sàmm te ñu bari di sàmmkati alal lañu suñu fi jógee seenu njaboot jël alal ja def ca lu leen neex njaboot bu baree nga dëngoo ci miraas la sosoo su boobaa nag yow borom alal ji nga am ci responsabilité bu rëy ndax suñu borom ba mu la joxee alal ji waxoon na la na nga ko war a dépassé njaboot gi nga ko bàyyi ñu ca bari ci jubadi rek la leen di dugal ndax ndaw lu xëy alal ju bari nekk ci loxoom te liggéeyu ko jubadi mën na koo yomb te jëru ko woon ndax sunu borom li mu yore du jeex te wàllu ñëpp nga ci sunu borom ku mu jox wërsëg bu yaatu te mënoo fexe ba mu fegal la jahannama ëllëg yow yaay ki perte dëgg te alal nag ni mu la mën a yombale nga dugg